Ordinateur, y a la sini, Touba Kouta Roussal. Waye néna la ñi duma len faté di len bëggé. Gara Ousmane Badji ma ngi lay bëggé xiar na la. Gara Ousmane Mané xiar na la. Waye néna la mama Sophie ma ngi lay bëggé di la xiar. Rada oro bege nala dumbaj mangi lay bege borom jam ñajo adama jam bege nala ma du sar duma la fatte ala ja safi mangi koy bege di ko xiar aja final ko alur ordinateur Touba Kouta. Ordinateur dans la Touba Kouta.